nee na itam ñu sonn ci xiirtal njaboot gi ñu moytu mooy yàlla. bàkkaar baaxul, gis nga bàkkaar yàlla terewuñu ko parce que dañ naan la rek da ngaa nekk ci diine, déedéet. bàkkaar dafa baaxul sax ci société bu la ëppi bàkkaar moo lay ëpp ay feebar, moo lay ëpp dee yi ñaaw, moo lay ëpp ay rey, moo lay ëpp lépp lu bon. société bu la gën a daw mooy yàlla moo lay ëpp sécurité ci àddina ak ci yàlla. carte gi bare na te carte ci mooy yàlla la bokk, mais léegi dafa rafet ba dafa mel ni carte du bàkkaar. carte dafa mel ni du bàkkaar te ay doomu jullit ñoo koy def di ko jaare ci ay plateforme yu secret wu yoo xam ne kenn du ko xam ku dul yàgg yàlla xanaa ak ki ngay kartal. te xaalis ba cay génnee dafa xaraam. innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani fajtanibu. waaw sunu borom nee na sàngara ak carte xërëm alalu sheytaane la, moytu leen ko. ku ci nekk yaa ngi associé ak sheytaane. te am na ñoo xam ne léegi ñi ngi góob ci alal ju xaram jooj ci la ñuy dund. am ñu bàyyi liggéey ngir carte kese di parier ci ay match de football, am bàkkaaru wax lu dul dëgg. même bu dee li nga wax am na. pare ngi football ak Marseille nga ne équipe tel mooy dóor équipe tel 2-1 te match bi ñëwagul, wax nga lu dul dëgg. même bu ñëwoon demee noonu wax nga lu dul dëgg, am nga bàkkaar. buñ la ca fayee xaalis jël nga riba. sa dund lan lay jëriñati? lan la julli di doy di góob alal ju lewul? te léegi ñi ngi avancé ak ñi nga xam ne tey ay vedette lañu ci àddina bi di leen ko publicité. ay footballeurs yu mag la ñuy jël, ay musiciens yu siiw yu am influence, ay bërekat. ku ñu xam ne am nga influence rek ñu jël la pour nga publicité carte pour nit ñi mën ci dugg, di gën a yàq seen i jikko, di leen tayyeloo ci liggéey, di yàq seen i pas-pas. te yow mi koy publicité nekk 1 milliardaire, xam nga ne sa milliards yi carte mayu la ko yow. milliardaire bi ma gis muy publier loolu di ko publicité, di ko xiirtal ndaw ñi pour ñu bëgg ko, moom xam na ne carte mayu ko loolu. léegi lu tax moom mu bëgg xiirtal ndaw ñi pour ñu jëm foofu? loolu war la. te alali àddina jaru ko, parce que dana tax di nga am leeg sa boroom. te képp ku gis sa pip boobu ba carte bàkkaar bu ñu ko bindal dollil la ci yow ci sa bàkkaar bi nga amoon. bu ko defee nee na lii sàngara, lii dorog, yamba, nii ñu ci xiirtaloo jéggi na dayo. te fokk état bi jël ci ay matuwaayam, parce que am na koo xam ne li bakkanam bëgg même bu doon rey sax dana ko def. loolu rek lay def. te ci liy yàq société bi la bokk, liy yàq jikko doomu aadama la bokk. te innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. nit bu jikko dañee ci moom dara desatu fa. nee na njaaloo gi tamit la même chose. nee na ñun yi nu daan tuddee ay bàkkaar yu garaaw boo ko déggee di tiit, léegi nit ki da koy def di ko ndamoo, di ko ndamoo. man am naa ku may génnal. léegi nit dem foofu fenn am fa doom du dara. nit da daan juum def ko, waaye bu ko defee daanaka du mën a génn sax fa mu nekk. mais léegi du dara. te day nekk ci ay xale yu ndaw a ndaw yu jéggi dayoo. waaw buñ lay wax nombre bi ëmb hors mariage da nga yéemu ci yàlla. da nga yéemu ci yàlla ci ñoo xam ne ay xale yu ndaw yu amul 20 ans di fo mu jéggi dayoo. te loolu gisaguñ dara lu ko war a walbati pour mu dellu ginnaaw. dafay gën ci jëm, parce que di tëral ay plan wu planning, mais loolu taxul po mi jeex, day gën a yokk. nan la ñuy def kay ba conscientiser leen ñu xam bàkkaar bi nekk ci njaaloo, sàngara ak dorog, yamba, ñu moytu ko, xam ne seen àddina ak seen alaaxira yépp lay yàq. parce que ndaw lu toll ci digg ndawam yi koy dikkal te yaruñu bakkanam pour mu fod day yomb ci moom. moo tax boo nekkee ndaw téyel sa bopp, bul fowee sa bopp. boo fowee sa ndaw at yu néew dina ñëw nga réccu ko. bu la dara dugal ci caaxaan yooyu, bul tux, bul naan, bul drogué bul foo ku la lewul. bés dina ñëw nga wéet di ko réccu te doo am ku la ca dimbali. nee na itam ñu sonne ci wax ci deru gor ak a mat a moytu.
yow man xiyaam de da nga gis ku baax ku ñëw indi tiyaabu ju bare lenn rek moo ko xañ mooy ay kàddu yu ñaaw yu mu daan yëkkati di ko teg ci deru gor te xam ngeen ne léegi loolu day fay léegi wut dossier wu nit mën nga ci gagné ay millions mooy diw am naa dossier wam ñu fay la ay millions pour nga joxe dossier wam ku am dossier diw 500 000 a ngi nii wala 1 million ngi nii nga wut ci moom photo mbaa vidéo mbaa audio mbaa keryal ko ay kàcc wala sax bu fekkoon ne joxe ñu fay ngay dund ci deru gor yooyu nga foog ne loolu dana jàll sunu borom nee na ki ñiy teg ci deru gor yi lu ñaaw nee na ñi ngi mel ni ku tiim nit sa mbokk sax la wax di ko lekk loolu musiba la te léegi daanaka du dara maa ko xam lañ naan la kooku maa ko xam ñoo nekkoon maa ko xam lii la te xam nga ne loolu ngay wax yow sa digg ak sa borom bis boo wéete sa bàmmeel di nga ko réccu trop nañu téye làmmiñ yi mbaa buñ ciy wax ñu wax ci loo xam te mu rafet man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw li yasmut léegi làmmiñ yëpp am nañ permission di xuus fu leen neex di xuus ci lu leen neex maanaam yow doo wax ba yàgg sax sa xel di daj yàlla nga naan sama diggante ak sama borom doo ko xalaat mooy na wax ji dal rek lu mu gën a ñaaw gën a baax te man damay wax ne li tax ma tiit bu njëkk ñi daan wax lu bon di saaga bitim réew lañ daan nekk di defi live di saaga di wax lu leen neex ñu naan parce que réew ma ñu nekk aayalu ko waaye ku ci ñibbisi ci réew mi dootoo ko defati ñu dem ba yàgg ñuy yem ci téléphone yi ci réseau yi ñu naan waa xam nga ay faux compte la ñuy def moo tax kenn du leen mën a jot léegi dépassé nañ foofu dañuy toog ci plateau télé yi ak ci rajo yu ñu xam di dagg lu leen neex mbaa ngay wax lu la neex te dara du la ci fekk mais loolu musiba la loolu fan la société bi jëm mooy tey képp kuy gor di nekk mbañum rus yow ci danger nga nekk parce que nag am na ñu àttanul yenn yi de am na ñoo xam ne seen yoon nekkul ci dara gis nga nit ñi ni ñu wuutee am na koo xam ne boo ko fekkoon mu toog boo ko saagaa ndey day ree am na koo xam ne boo ko fekkoon mu toog boo ko saagaa bu doon lekk day suur xam ne nit ñëpp yamuñu am na koo xam ne wax ko lu bon du dara ci moom danaan la wax ma lu bon faalewul ndeyam faalewul baayam faalewul lenn lu ko wër loo ca wax baax na te yow buñ la ko waxee ngay bëgg a dee foofu la ñuy xàmmee gor ak ku dul gor mais su boobaa bu dee may nañu permission deru gor yëpp libre ku mu neex xuus ci nu mu la neexee mais am na ñoo xam ne seen dund jeex na ci àddina am na sëriñ Cheikh dañoo wax bala ngaa wax ne reyuma nit bàyyil ba yowmal xiyaam ndax léeg-léeg nga wax nit benn baat mu dugg ci xolam di ko metti di ko roger bu mu génn àddina te fekk yow yaay sababu deewam yow nga war ka layoo yowmal xiyaam tax liberté bi jéggi na dayoo te jàpp naa ne média bi am nañ ci responsabilité bu rëy rëy waaye état bi am na ci responsabilité bu rëy rëy parce que itam yàlla bu laajee ki wax dana laaj ñi nekkoon responsable ci réew mi ne leen yéen dérive yi bi ngeen ko gisee ci réew mi yan matukaay ngeen jëloon pour mu freiner loolu foog président dina ko lay ak ñi mu àndal moo tax jàpp naa ne loolu ci li ñu war a bàyyi xel la bokk yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir nee na ñu sonn itam ci gën a dimbali njaboot gi nga xam ne dañu xëy rek ñu bëggal diine seen bopp njaboot gu jigéen gi surtout di muuru te gis ngeen ne am na phénomène bu bees mooy di génne ñiy jàng di muuru lan mooy problème mu jigéen guy jàng di muuru lan la amul problème te am na école yoo xam ne ku leen seetaan musiba am gaa ay at a ngi nii sax ñu di ko def lu tax ñu ciblé kuy muuru ñu génne la doo dégg ñu ni diw daa sol lu gàtt ñu génne ko te loolu la xel nangu ku doon jàng si sol lu sexe ñu dàq la ñu di ko dégg su ko defee mu baax loo ñëpp ñuy xam muur seen cër waaye xaweeku bii ñu gis léegi nga xam ne da ngay gis ku simmeeku ba ni dung photo boppam mbaa mu vidéo boppam di ko jaay maanaam am ci ay vues jaral na ko mu summi awram di wane ci biti gañe ci nangami vues wala nga jël ko jaay ko yeneen site yoo xam ne ñoom dañ koy utiliser ci beneen façon di ko jaay ñeneen ñu bon ñoo xam ne toog di seetaan lu bon nii da leen a neex yow medd ngay dundee sëriñ parce que am na ñoo xam ne seen bët yi ñoom tiituñu gis lu xaraam tiituñu ci ñoom amuñu problème mu gis lu xaraam or que am na koo xam ne bëtam bu tegee ci lu xaraam àddinaam tukki na parce que am na yooyu bu ko sa bët bi xasee tege am na yenn cër ci yàlla dootoo ko amati c'est fini te nag wax dëgg yàlla nag lii ñuy teg nii bët nii kese nii di ko jaamoo yàlla fii ci kaw suuf su fekkee ne ñun dañoo fas yéene dund ba dee
ci lii la ñuy yem monde invisible bi jéemuñ faa xam dara jéemuñ faa gis dara sëñ bi kon ñun alku nañu doomu aadama dafa war a toog fii di xam dara luy xew ca xëy bu te ay xarfa fuufa du ko may fekk jaamu yàllaam gu sell ba yàlla muril ko ay kiiraay muy gis dëgg-dëgg ya am na yooyu bu cay bët di teg dëgg-dëgg ga pare nga ci moo tax léegi am cër ci yàlla dafa jafe wax ko yomb na mais am ko moo jafe parce que yi war a bëtti kiiraay yi di jàll yëpp ay fatt lépp ay fatt ci nopp yi ci bët yi ci làmmiñ wi te dara fatt ko lu dul tuuru bàkkaar yu jéggi dayo yi kon ñi bu ñu daan génn gis dañuy daw nëbbu seeni bët parce que am na lu ndaw lu ñuy xool rek mu dagg seen siditu leer boobu ba àddina tukki doo génn fii nga nekk te yow xam nga ni fii bu demee ba nga mën a utiliser appareil bii yow mën a toog fii di gis ka nekk ca Amérique war nga xam ne ci yàlla nit war na mën a bëtt miir bii gis leneen lu dul loolu mu des nan nga defaree sa bopp ba yooyu mën a installé wu ci sa xol ba nga mën a gis lu bët dul gis ñëpp xam nañ na xol day gis mais xol day gis dañ koy wax nii kese bu diine di dawloo nit ñi bàkkaar pour bañ ñu boucher ñu fatt yenn yoon yi ñi bëgg yàlla bëgg a jaar loolu moo tax waaye ku summi sa awra sa bopp la mais yaa ngi lor keneen ku ko bëggul woon a gis nee na su ko defee ñooñu ñu jara sanctionné lañu kenn warul may kenn muy summi ay awram ci biti loolu attentat à la pudeur te montant loi daf ko tere dëgg la léegi dafa nekk vague boo xam ne nii pour nga jàpp ñëpp sérieux problème la mais jar na ko sanctionné ñooñu te di dooleel ñiy muur seeni cër te en général kenn santu leen li ëpp ci xale yi muuru 12 ans 13 ans 14 ans ba 18 ans daanaka ñoom ñooy bëggal seen bopp diine di ko def waaye souvent day mel ni da ngay déranger boo nekkee ci yenn école yu xaw a mel ni diine bëriwu fa sanction bi ñu lay def mooy dañ lay dàq buñ fa bëree ñu dàqaat ngir dañuy bañ ñu influencer ñeneen ñi ñu def ko parce que gis nañ ne muuru woo te mi ngi muuru loo xam na ko wala sax mu xam de plus ñu xam ne kon lii koy gàllankooru ko bu doon gàllankoor moo koy njëkk a bàyyi donte nag ñoo ngi saluer bu baax taxawaay bi ci état bi am rawatina premier ministre parce que ñun yii dañ ci daan xeex di ci sonn am na ñu ci daan dugg kaso ci bàyyi leen ñii ñu jàng ñoom dañoo ñëw jëlal ko seen bopp ñun ñëpp ñu noppalu ca jëlal ko seen bopp ne kenn dootu fi dàq benn xale buy muur dëgg te boobaak léegi mi ngi tane bu ñu xëyee dàq gars yi capturé yónnee na dàq nañ tel ñu bind ñu delloo waat ko ci di lay naan non c'est que seen muuraay bi da doon caaxaan baax moo tax décision boobu ñu ngi koy rafetlu di leen ñaanal ñu gën cee góorgóorlu te xam ne ñi bëgg a baax dañuy mujj nekk victime ci mbon gi tas ci dëkk bi allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila